bu ñu liggéey ci jaay bi fu mu di naan benn picc bëggul garab lu leen ko may seen yar ak seen discipline Sénégal peuple la ñoo war a delluwaat ci yar delluwaat ci discipline mais lañu koy may kay mooy dañoo gisoon ni sànq Mamadou Dia sànq Blondin Diop sànq Cheikh Anta Diop sànq keneen ak keneen ci réew mi bëgg a sànq Ousmane Sonko mi duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg te lu mu laaj dinañ ko def waaye lañ koy defee ci yar lañ koy defee ci discipline lañ koy defee wan Sénégal ñu leen Sonko ay jaay toppuñu ko ay nit ñu gëm réew mi ñoo ko topp bu ñu ko Sénégalais yi jëloon ñun Sénégal jaral nañ ko réew mi ay mag ñoo fi xeex Amadou Cheikhou dañ koo rey Samuel Touré ñu fax ko Gabon Cheikh Amadou Bamba ñu déporté ko Seydina Limamou mii tubaab bi téye woon nañ ko Seydina Limamou fu tubaab bi samp gouvernance mu samp Zawiya mayu leen dara ñooñu dañoo xeexoon li doon ñun lan moo tax ñu doon xeex ngir ñun bu ñu dikkee ñu tegu ci ak jub tegu ci baax mais réew mi tey dañoo andi perversité dégradation des mœurs lu neex waay def ku mu neex nga def lu la neex mënta doxal am réew lay yeeg leneen ak leneen nerf yi taxaw tey jii ba démb ci guddi la nga naroon a faat ci nga xamante ni moo di Dame Mbodj génn ci otom TFM ñu tiiru ko ay bal réel kon régime bii ñu jàkkaarloon ay sadik la ñu jàkkaarloon li leen ko tax a def nag lenn rek la mooy alalu àdduna te alalu àdduna Seydi Hadji Malick dafa am lu mu ci waxoon def ni wama Seydi Hadji Malick dafa am lu mu wax ci alal muy nit ñi dinañ dem ba jamono ñuy jaamu alal bàyyi fi yàlla te loolu doomu aadama bu koy def na la wér yaa ngi ci ak réer kon nag nañ nit ñi xam ne leen rek moo fi ne leader bi ñox Ousmane Sonko tey këram da ko transformé def ko daal di jàngale lépp mu delloo ko ci alxuraan Serigne Touba bi ni haza zaman min axiri samani kasrati misyaarin wa buldaani yàq dak fete bi ci dëkk yëpp Serigne si fàtt nañ nit ñi fàtt nañ alxuraan tey jeunesse bi lu ñu leen bëgg a tegal comme leen wala si beet leneen nag leneen foofu ngeen mën a am espoir liggéey lu nit ki war a def doomu aadama amul leneen lu mu liggéey kon yal na yàlla defal jàmm ci réew mi mais leneen wér bi Ousmane Sonko lu ko mën a dal nous prenons à témoin l'opinion internationale et l'opinion nationale que seul le responsable yéen a ngi dégg ñi nga xam ne nii ñoom ñooy mooy ñi nga xam ne moom mooy waa Pastef fii ñi nga xam ne mooy farandoo yu Ousmane Sonko ñi yëpp ñu ngi sama assistance di témoin ci li nga xam ne moom mooy li dal ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko.